ma ngi lay gërëm commission bobu lutax ñu tek ko xam nga élection boko waxé moy danaka li ñu wax campagne électorale en vérité campagne de communication la communication moy lan moy ci dem ci nit ki fexé ba indi ko ci li nga bëgg té indi ci li nga bëgg nak naxanté ci la défal teranga ci la et fexé aussi ba ki nga xamné dafa bëgg comme yow mu nga at ñu atté ko ñakal donc lolu yop nak boko dajalé moy communication sank man kay wax ci suñu dajé bi mani élection boko sété liguey politique manam encadrer militant ak yoyu ak bilan bi nga am boko bolé ñom ñaar du wessu 40% ci lay gagné lo élection 60% yoyu nak ñuy wax mom moy li nga xamni moy li ñuy wax opinion publique manam li citoyens yi nga xamni ñola war fal li ñuy xalaat ni la gisé gisine bobu nak mom la communication di fexé ba def ko lo xamni da fay nek lu mucc ayib ba nit ñi au lieu ñu dem hotel ke ñu ñew hotel lool motax commission communication danaka nek commission bo xamni bu nga xamni dal buñ doon wax yokku campagne électorale yokku ba wala colonne vertébrale bi mom moy communication waaw légui nak koku niñ koy articuler xam nga bu la yalla dimbalé nga am président Ben Macky Sall mo am bilan bi mo am parce que bilan loko wax bo waxé bilan maire yi et maire bu ci am dolé nguur gué la dolél té fi ci ndar président Macky Sall def lu mucc ay et ci walu assainissement ci walu infrastructure ci walu route et bu ci mujj moy et budget 2018 bi nga xamni da fay bloquer 10 milliards ak djuroom et ñu safara jangoro bi nga xamni moy brèche bi fi nek te ken xamul ay téméri nit particulièrement ay mol suñu mbokk gendar yi fatu nañ ci donc bilan bobu ci lañuy sukkandiku bilan mais bilan aussi bi maire Saint-Louis Mansour Faye jotta def nga xamni bilan bu mucc ayib la mais aussi bilan bi nga xamni suñu maire yi nek ci département bi muy gandong muy pal muy fas et ñom ñep maire yoy ñu fondé wu ci bilan bi benen bi moy électeur bi mom nga bëgg am boko bëggé am nak dang kay fekk famu dëkk manam loolu lañuy wax proximité ñu dem séti électeur bi fekk famu bëgg famu nek waxtaan ak mom mu wax la mom numu gisé numu xalaté ak lu mu bëgg yow tam nga wax ko et li nga jotté def ak li nga fasiyéné def ëlëk waxtaan bobu nak boko défé ba nit ñi fekk ci la ci moy li gëna wër ci élection que di def meeting wala di wër meeting ci la wër di informé ci la waye li ëpp solo moy liggéey proximité bobu ñu def ko nak fépp waye nak du fa yam parce que proximité boko défé ci walu kër yi ngay dem waye dafa am benen li ñuy wax ciblage manam dana am ño xamni ñoy nek patch yi ëpp solo ci askan wi patch yoy nak da nga leen wal beral loxo manam fi boko jele ci ndar xam nga fu melne langue de barbari get ndar goxu mbaj fu melne pikine fu melne nam tuti na fale lewna fu melne jamgeun côté yoy fu melne bango ak pikine yoy nit mën leen wotal mais aussi amna ñu melne ndaw ñi ciblage la ñu melne jigen ñi ciblage la ñu melne ndar de ku diiné la ak mag ñi et ñoon ñep nak il faut nga trouver no xamni da nga gisenté ak ñom nga waxtaan ak ñom ba nga xamni ñom ñi melna ñom même bo agul ci ñom dañu gis seen bop ci ni nga waxanté ak ñoon ki mëna bëgg voter inshallah ben bok yakar et moy bulletin bi nga xamni bu marron bi nga xamni fas wi bop fas wi daf ci nek ci kaw ak photo premier ministre tedd listu benno bok yakar mohammed bun abdallah john yalla dogal nañ nak amna kayit di ñuy defar yo xamni ñukay wax flyers nga xamni dinañ ci def bilan bi nga xamni mom lañu am ci ki bu jëk bi ci ginnaw ñu def ci photo suñu candidat yi mais aussi def ci bulletin bi parce que lu jara xamé la xam nga ñeen fukki bulletin ak juroom ñaar ki ngay wotel bo xamul bulletin nu mu bindo tel ko xam ba mu dëkk sa bëtt bo duggé ci bureau de vote dafa xaw yéme
lélay bo fa duggé boko tambul wala amulo fit lool mën nga jaxaso wa lool motax aspect bobu aussi formation électeur bi ba mu xam bulletin bi min ko koku liñu bëgg insister lu bari la surtout ci mujjentelu campagne.